production xale yaa ngi nii. Bantamba c'est le meilleur. Albourakh gi yandu lañu woote. loolu moo gën. ma ne loolu mooy yoon sax. faral la kii. kii bu baax la. même bu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah. bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax. yow la ñu àndal. maa ngi seen sa liggéey dafa rafet. Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy def ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah. Aziz Ndiaye mooy borom Sonora moo yor ceeb bi moo yor diwlin bi am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndéegi añ wéer añ mun na ko 10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb. 22 juin doon bés bu spécial ci lamb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu. ak Albourakh wax naa leen tout est possible. Révérend Modou Lo roi des arènes ñëw na Modou Lo ñëw na ñu roi des arènes yegsi na mu ngi doon di jaafoon saafoon ak am di jaam yi Talfa ngi nii gémër bi salaamaaleykum loolu waa Arsenal ngi noonu dugg ci fi nga xamante ne bii mooy ci ngëndal Gora Sock bi bu sumee bi ma la koy jox xam naa digoon na ma benn jasneer mais joxagu ma ko nag moog booy ñaar digoon nañu ma jasneer mais joxaguñu ma jasneer mi ngi noonu dugg si moom Modou Lo mi ngi nuyoo gaay yi mi ngi saafonte ak gaay yi ndeysaan mi ngi nuyoo gaay yi di saafonte ak gaay yi moom Modou Lo ndeysaan waaw loolu waa Arsenal la ndeysaan loolu waa Arsenal Modou xarañ Lo il est là initial ba alaaj Papa Sow maa ngi siyaar taw fee ndeysaan waaw mi si jàmm waaw alhamdulilah laaj Serigne Mbaye mi ngi noonu loolu waa di saran mi ngi nuyoo gaay ba tey mi ngi saafonte ak Babacar waaye saafonte ak ki nga xamante ne bi mooy Jamaïcain mi ngi nuyu gaay yi nag benn par benn nee na du bàyyi de ndeysaan Modou Lo ngi noonu ma ne ko loolu waa yi noonu le roi incontestable mi ngi saafoon teg Ousseynou Laye ndeysaan waaw ay toog sama wet moom Modou Lo le roi ay ziar taw fet ah Serigne Baye ba da ngay wax tey nag tey moom tey nag dama ko fekk ci ngénte doomu ndeyam dama ko fekk ci ngénte doomu ndeyam muy Gora Sock ah Babacar mu dama wax loola ah kaay Jean Michel la koy woowee Jean Michel bi jaaxal na amour waaw ci loolu nag sant alhamdulilah kan mooy Jean Michel. yow na du bàyyi lan moo tax nga may woowee sax. mais xanaa tey nga ko bañ loolu laa la mos di woowee moom. wala da nga ko bañ lu bees. te doo ko bàyyi. xanaa nga ko bàyyi ko neexu la. non dama lay laaj ndax. non dama la laaj bu la neexul doo ma la ko woowee. man lan laa niroog man Jean Michel maa ko gën a jubay tànk.
non jamais gënoo ko jub de. te sax defaraat na tànk yi sax. dafa mel ne xam na waaye. daa surir si mbaadu comme li gars yi li xew ci réew mi yaa ngi moom a dëkk defe naa de. ah ñëw boo ko dëgg parcelle yaa gën a. Sans Michel maa ngi koy nuyu bu baax a baax muy acteur boo xam ne ni yaakaar naa Sénégal yëpp ràññee nañ ko mais Modou tey defe naa boo teewee fii nag kenn du laaj lu tax parce que Gora Sock moo am ngénte di ngénte doomam nga sol sa dàll ànd ak sa grand Papa Sow ngeen ñëw teew defe naa loolu moom dañ la naan rek loo ñuy wax seen diggante ak Gora Sock mi nga xam ne tey seen rakk la topp ci seen ginnaaw xew la tey ngeen sol seen dàll ca teel ñëw toog. waaw salaamaaleykum Babacar dama lay nuyu di nuyu ñu ma fi fekk ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant comme ni nga wax rek kenn du ma fekk kër Gora wala ci xew Gora naa ma loo fi def te Gora ku ñu xam ñu ñooy nekk ensemble toujours li may wax rek li ma gën a marqué ci moom mooy Gora nu mu mën a nitam Gora ku ci am bis rek day mel ne bisam la moom moo ko yendul boppam loolu moom boo ko nit ñi fay rek xewam kenn du fi xaj parce que nit ku baax la ku mën sonn ci nit loolu moo waral tey lu mu nekk rek ñun bu ñu fekkee dañu ñëw taxaw di ñaan rek doom bu ñuy tudd fii incha allah yal na ko yàlla màggal te barkeel ko bàyyi ay waajuram ci kanamam ba ñu fekk lépp daal njareem incha allah. Gora ban genre nit la exemple quoi ban jikko nga mën a wax sénégalais yi ci Gora boo xam ne jikko bu ñu war a roy la. moom laa la wax mooy nit ku mën nitam. waaw ñun ñëpp ku ci am bis Gora kenn du ko ci gën a sonn kenn du ko ci jiitu xam nga mën nit ëmb na lépp. waaw mooy lu nitam nekk mu ngi ci à 100%. yow boo gisee da nga ko ci yërëm ñenn sax mën a nekk 100% mais moom xanaa 1000% la ci nekk. non dafa mën sonn ci nitam. loolu moom lu ñëpp man bokk lu ma gën a marqué ci moom ci la bokk. tu as compris. tey champion la def na ay preuve am ci lépp lu mu war a def ci lamb mais bu kenn amee combat ci ñun day mel ne kii moom musul bëre du champion du dara léppam lay jël jox la di la soññu xam vraiment muy nit ku baax te loolu nag wàcce sa bopp oyof rek moo ko mën te tey am na foo xam ne bu fa tegoon boppam du demee noonu mais xam nga suñu petit frère la bi nga xam ni maanaam ku joxe cër la dafa joxe cër bu rëy sax ba tax na duñ mën lu dul di ko delloo te di ko ñaanal incha allah yàlla combat bi ne ci kanamam yàlla may ko ci ndam bu sedd guy te comme li ma wax rek doom bi ñuy tudd fii tey yàlla magal ko barkeel ko ba bàyyi waajur ci kanamam dañu fekk njëriñ ñëpp incha allah. mu mel ni itam loolu tamit am ngeen ci responsabilité yow ak Papa Sow parce que keroog dama invité Blindé laaj ko parcelle mu ne ma parcelle problème bi Modou la ak Papa parce que ñoom ñaar ñoo ànd boo xam ne kenn nangu jiitu sa morom ne ci ginnaaw maanaam dañoo ànd boo xam ne ku ne da nga jox sa cër maanaam sa morom cër ba tax ñoom ñi nga xam ne ay rakk lañ amuñu nen lu ñu def lu dul maanaam bootu seen ginnaaw fekk si leen quoi parce que yéen ñaar yéen a wane exemple bi muy Papa Sow muy yow. waaw non lépp nag ci Papa la jógee wax dëgg yàlla est-ce que tey xel bi boole ko moom it xam nga taxawal jàmbaar wrestling boole lépp parcelle mu nekk benn yàlla ci loxoom la ko jaarale muy grand bu baax moom it macha allah kuy nekk ak moom rek waxuma la doo jum waaye doo jum lu bare parce que nit ku tey la ku dal la toog joxe cër la it lu ñuy wax chaque fois fu ñuy ànd mënu na hey ñoo la mag mais yow la yàlla jiital te nag day damay bañ loolu moom mooy suñu grand moom la ñu jiital ñun si ginnaawam lañ nekk fu mu ne ñu jaar na day ñu jaar moom dañ koy ñaan rek yàlla dëgëral ko sàmm njabootam moom tamit ba yéeni gu mu am ci parcelle ñu am ko ci moom yàlla mottali ko incha allahu taala. mais du ma dem te laajuma la tamit ci tuuti làmb parce que fan yii coow li bëri na dégg naa da ngeen a bëgg a daw seen digganteeg Eumeu Sène mois de août le 3 août bi ko promoteur bi jàpp dégg nañ information boobu dégg nga ko dégg naa ko Sénégalais yi dégg nañ ko lan moo Franc dafa parewul da ngeen a pare lu tax ngeen bëgg a daw combat bi. loolu de ci yéen laa ko déggee vraiment xanaa intoxication la rek waaye xam nga ni saa waay. Franc amul lu muy làq wala lu muy daw wala dara ñoo bokk di nekk entraînement tout le temps pare na 100% te combat ñëw ko laa la wax bu doon suba la combat bi Franc pare na. bu doon suba. waaw wax dëgg yàlla ba tax na loolu amuñu ci ñun benn xel ñaar mais nag xam nga làmb la ak ay nu mu tuddati sax ay intoxication gars yi sometimes bëgg buzz xam nga wala bëgg maa wax
jaral na leen wax lu nekk mais làmb jooju xaw ma lan de mais du yàqoo ci ñun incha allahu taala. du yàqoo ci yéen. non jamais incha allah. kon daal su ma la déggee Franc moom mu nga cay entraînement bu doon suba la comme ni nga ko waxee mu bëri. ak ñoo pare ba vendredi rek ñoo bokk entraîné. vendredi ñoo bokk entraîné pare na 100%. wallaahi li ma gis si moom pare na bu yàgg. ok am na beneen tamit wax boo xam ne déggaat nañ ko ñu ne Parcelles y a problème rawatina si côté biir jàmbaar. loolu la am na yoo nga xam ne moom xam nga comme li may wax rek. indiwuñ fii te du waxu fii lépp ñun la li ma lay wax rek yow sa kër sax des fois mu yëngu waa wala déet waaw mais nag yooyu sometimes mënu ñàkk ci ànd mais lépp luñ ci war rek ñoo ngi koy def incha allahu taala waaye bu soobee yàlla lépp luñ ci war yaa ngi mais njool mi dégg nga keral mi la wax de nee na fukki coup moom yow dóoral fukki coup tafaati nee na nga dóor fukki coup mu dóor benn lamb ja tas sama benn xajul ci moom ba fukk sa benn xajul ci tafaati mais moom fukk la may waaw sama benn xajul ci moom ba muy mat fukk te mu may la fukk nga ne sa benn xajul waaw kar bu mu wax loolu fi émission lamb yi ñu xam naa loolu tey xam la fee fekk non wuy ma suñu doom la ñuy tudd tey day ñëw tey tudd bi ñu ñaaw ko waaye émission lamb xaju fi mais waa ji fukki ku nga ne yow waaw tooy nag waar man de émission lamb daal xaju fi émission lamb xaju fi tey tudd mooñ fi nee na tamit dina bu ko neexee defar couronne nee na ku nekk am nga droit am sa couronne ndax moom daan na ay roi waaw war roi la daan roi bu muy daan moom dañ ko détrôné mais dañ ko détrôné roi bi ñu détrôné nekkatul roi ke wala boog ancien kay wax ancien roi da ngaa jàpp ne kon day jaawale wala daa juum rek oui ma bu ma wax loolu jeex na am na solo dëgg la ilaha illallah wax naa la émission xale yaa ngi nii Bantamba c'est le meilleur alburax gi yandu lañu woote loolu moo gën nga ne loolu mooy yoon sax idée bu baax la même bu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax yow la ñu àndal sa liggéey dafa rafet Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy def ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii Aziz Ndiaye mooy borom Zadora moo yor ceeb bi moo yor diwlin bi am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndekki añ réer añ mun na ko 10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb 22 juin doon bés bu spécial ci lamb Sa Thiès mooy Zarko Sénégal yëpp dañ leen di invité restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax wax naa leen tout est possible